ba foofu gannaaw boo jógee Colobane waxtaan ak ñi fa ne waaye waxtaan ak Sénégal yëpp ndax faaw rek ñuy communiquer ak sénégalais yi ndax sénégalais yi dañoo wóolu son excellence le président Diomaye Faye def lu musul am ci Sénégal wala sax ci Afrique mooy dès le premier tour opposant ñu fal ko ci score biñ ko falee du ma ne musul am ci Afrique waaye néew na peut-être loolu du li am solo te ci base ban lañ ko falee base u jubal ak jubbanti base u souveraineté mooy moom suñu bopp base u patriotisme waaye base u fexe ba alalu réew mi ñu koy delloo ci loxo doomi réew mi moo tax bi ñëwee ba léegi dafa am liggéey bu ñu door liggéey boobu nag faw mu ànd ak communication ma bëgg sénégalais yi di fàttaliku toujours Sénégal dañoo yàgg a bëgg am nguur gu jub nguur gu maanu nguur gu jiital ay valeur ak ay principe nguur guy taxaw ak di liggéey uniquement pour askanam te du ci seenu dara ma jàpp ni nag yàlla may na ko Sénégal ci jamono ji te mu may ko Sénégal ci jamono joo xam ne dañ ko soxla woon loolu bu amee nag Sénégal yëpp dañoo war a ànd ak nguur googu suñ ko joxoon benn nañ ko jox juróom ndax bu baaxee Sénégal lay baaxal du baaxal président Bassirou Diomaye Faye kon ci loolu bi ñu ñëwee ba léegi ci jub ak jubbanti am na yu ñu sumb yoo xam ne Sénégal a ngi ciy teg seen bët yàq bi ak yàqute bi ci biir réew mi egg na foo xam ne sénégalais yi xamuñu ko waaye bis bu ne mu am tuuti luñ ci ñamal lu leen ci ñamal dina am lu bëri luy feeñ ci fan yi di ñëw ak weer yi di ñëw gis ngeen ni lancé nañu programme audit yi jamono ji inspection générale des finances cour des comptes ak ñeneen ñi nga ca fu bëree bëri am na lu ñu yor ba pare ak lu ñu téye ba noppi la ñu bëgg sénégalais yi mooy am na ñu jotoon a ñam ba gis ko am na ñu leen commencé mosal ñu koy gisal seen bopp ci anam googu lañ fi teewee ndax bërëb bi ku ko gis ak ñi ñu ci fekk lee may gis ne leen rafet na lool ci jamono tàngoor gi ndakaaru lii rek la ñu am mun a ñëw amaana ñëpp amuñu doole boo xam ne mun nañ taal clim journée bi yëpp wala taal ventilateur bi journée bi yëpp waaye nee ñu nekkee ci biir ndox mi di féexal seen xol di ci boole nag tàggat yaram loolu dafa am solo bu ñëwee nag toog gis ni bërëb bi yëpp nag lu ko dooree fële ci gannaaw ba fu mu sësee li ko dooree ci kaw tali bi ba ci suuf dagg nañ ko def ko lotissement ba jox ko ay nit li muy firndeel mooy buñ ci jógul fileeg ay fan kenn dootul mën a am accès ci bërëb bi li ma bëgg a wax foofu ci gàttal mooy biñ ñëwee commencé di saytu mbir yi ci la ñu tombé ci ay lotissement yoo xam ne fii nii ñu ngi ko def novembre 2023 xanaa ku yor nguur di dagg ñu naan la li ngay dagg ëpp na ba mu des ñaari weer wala ñetti weer nga war a dem rawati nag bërëb bu mel nii nga war a maanu nag ba ko fa waaye ci tableau bii ma leen di woon gis ngeen ni fii ñu nekk nii depuis ci kaw ba ci suuf ci tali ba ci suuf xam nga lii mooy terrain football ci kaw lépp dagg nañ ko jox ko ay nit ñii ñu jox leen 5000 mètres carrés ñii 3000 mètres carrés ñii 2500 mètres carrés ak yu mel noonu muy lu doy waar ndax fii en principe ci domaine public maritime bi la bokk domaine public maritime nag bul laal la tudd même procédure yi nga koy jaar pour déclasser ko sax compliqué boo xam ne waroo ko mën a laal bu doon sax ci titre état la nekk bu doon dañ ko déclassé bu mu nekk titre état waay xam nga ni lii dese Sénégalais yi ci ñu mën a am accès à la plage nga war koo mën a bàyyil Sénégalais yi ndax fii koo fi jox 5000 mètres carrés dafa mel ni jox nga ko 10 milliards ndax ñi ngi jaay boor yi mètre carré 2 millions de francs 1 million 800 2 millions kon koo fi jox loolu gorul yattul wóobu ci ko jaay ko ay nit yoo xam ne projet hôtelier la ñu am
lekk na ci 5 milliards te gorul yattul lii nag firnde liggéey bu mucc ab ba nga xam ne ci jamono yi di ñëw dinañu livrer aux Sénégalais les conclusions lañ ca bëgg a wax ak Sénégalais yi mooy ni ñu yore woon Sénégal ñaaw na ba fu ñaaw yem baadoo la amu fi woon àq amu fi woon yelleef waaye les mêmes ñoo doon wër diggante suuf si ressources naturelles yi muy or bi di pétrole bi di zircon bi phosphate bi ak ressources halieutiques yi muy géej yi nga xam ne la ca nekk ci jën lépp niñ koy rewoon mar d'Italie loolu mooy suñu combat nag ñëw bi fii prétexte rek la mooy suñu combat ne la ñu déglanteeg sénégalais yi mooy Sénégal dañ ko delloo ci loxo sénégalais yi te mu war a dem ci fànn yu yaatu loolu moo tax son excellence le président Bassirou Diomaye Faye te mu wax leen ni saa su gisee yu mel nii man boo ko xoolee sax dama koy yërëm ndax xam naa ni xolam dina métti ba fu métti yam moo tax mu ne ma na nga dox lu mel nii parce que du cëru président léeg-léeg muy wàcc ci yu mel nii su du woon loolu mooy wàccal boppam ñëw wax ak sénégalais yi gis ngeen problème mbuurkat bi mu amee moom moo wàccal boppam dem ba Thiès ba mbuurkat ba mu fi jógee joxe na ay ndigal ba jël récupéré nañ fa lu ëpp 70 000 parcelles yoo xam ne ay politiciens ay fonctionnaires ñoo ko séddoo woon loolu moo xew ci réew mi ñiy dalal xelu ñëpp nag ni président de la république jox na ndigal ñu dakkal lotissement boobu ci loo xam ne amul négociation amul am naa droit am naa titre lu Sénégal yëpp moom bu dee nag la ñu joxe woon ba tey nit ñi di fa tabax wala tabax nañ ba noppi la ñuy xool naka la ñuy def ba fépp foo xam ne waroon na permettre Sénégalais yi am accès à la plage ñu delloo ko Sénégalais yi fu melul noonu it ñu jàpp ni bu dee ñëpp dañoo bokk dara mu am ko jaakaar ni moo ko gën a bëgg nit ñi ba akki moo ko war naa mën a fay taxes yu cher pour compenser ñi ca des liggéey googu la ñu nekk te noonu lañ koy doxalee ci fànn yëpp nag ci ressources naturelles yi du foncier urbain bi kese waaye bés bu ne ñu yégal ñu ay problèmes yu am ci foncier rural bi ci àll ba ci tool ya li ñuy ñaan sénégalais yi nag te président wax ma waxaale ko fi mooy seet nañ ni ñu bëri nag dañuy bëgg a fajal seen bopp ñu bëri dañuy bëgg a fajal seen bopp léeg-léeg nit ñi jóg ne ñoom ñooy dem nangul seen bopp gis nañ ne xew barki démb ci ICS nga xam ne population yi ñoo jóg dem baare raay bi loolu du seen cër bu ñu dégg tam ñu ne nguur gu bees ñëw na te nguur googu nee na dafa bëgg lépp jaar yoon na jub ñu ne kon am nañu prétexte pour defal suñu bopp déedéet ça c'est des prérogatives régaliennes bu loolu amee nañ ko signaler nañ ko war a signaler buñ ko saytoo ba xam ni lii tegul ci yoon lañ ci war a def nañ ko def mais du population mooy jógal boppam ne maa ngi dem régler sama bopp loolu it mënuñu koo nangu parce que day jur li ñuy wax anarchie mooy jaxasoo kon ñi ngi ñaan ñëpp muy ci wàllu ressources naturelles yi muy ci wàllu suuf si ak beneen fànn bu mu doon ñun de état bu am ubbeeku la ñu ngi déglu ñëpp bu ñu saisiré ci ay situation yu am dinañu déglu ñëpp nag Colobane ba ma jógee déglu naa riverains yi déglu naa commerçant yi ñu dégeer Pire déglu naa préfet donc loolu la ñuy doxalee bu ñu paree dinañu xool li nga xam ne mooy jaadu te mooy yoon ñu doxal ko kon ñuy ñaan population yi ñoom it ñu bañ a di essayer régler seen bopp ñun lu ñu yëg rek nañ ci def liñ ci war a def moo tax président ni fii amul droit acquis amul am naa sama baay mënuñu permettre nit ñi parce que am nañu moyen wala ñoo yoroon nguur di séddoo loo xam ne lu Sénégal yëpp war a bokk la moom ko war cee mën a accéder à tout moment kon ñu xam ni ci liggéey yooyu la nguur gi nekk système nag boo ko songee faaw rek mu am ay résistance parce que ay intérêt nga song ay nit yoroon toogoon ci ay avantage moo tax lappi-lappi bi bëri coow li bëri waaye lu mën a fees suñu bët amut li ma waxoon ku fi jël loo warut a jël da nga ko delloo askan wi parce que alalu mbooloo bàyyi ko fa la tudd waaye nag président sant moom wax ak askan wi yëpp dafa am loo xam ne du xeexu président Bassirou Diomaye kese du xeexu premier ministre Ousmane Sonko ak nguuram ak gouvernement am ñun li ñuy liggéey dañu bëgg li ñuy wax portage bi mooy ñi ko war a njëkk a yenul seen bopp sax mooy askan wi
ñoo ko war a njëkk a jëlal seen bopp moo tax du ñun ñoo xam ne dañuy tëju ci ay bureau di réfléchir ci suñuy plan suñuy programme sénégalais boo laaj lan mooy sa programme xamu ko déedéet ci fan yu néew lañ doon bind ci référentiel bu bees bi nga xam ne moo war a tënk juróomi at yi ñu jëm waaye lu ko wees fii ba 2050 li ñu bëgg ci Sénégal dina pare dinañu dajale ñëpp waxtaan ceeg ñoom rawatina nag jeunes yi la ñuy wax jeunes yi ñaar la ba njëkk mooy patience àdduna xëyul sotti ci benn fan ñoom ñoo ñu wóolu ba dénkuñu ñetti weer la ñu defagum est-ce que fa ñu teg suñu tànk foofu la am déet loolu la ñu war a njëkk a xool ñuy dem ndànk-ndànk bu soobee yàlla fañ jëm sénégalais bu ne dina gis boppam ci la ñuy liggéey lañ leen di sant it mooy ñu bañ a xeeb dara te it toujours ñuy laaj seen bopp